asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen mbokk yi ñu tàmm siiw fii si seen bi di Siweulko TV tey nag ñuy amal benn émission boo xam ne dafa jëm ci daara Sahadatou Lab ñu toogal nag kenn si jëwriñ xam ne mooy principal mooy jëwriñ yëpp waaw muy Cheikh Mor dañuy bàyyi Cheikh Mor rek nuyoo. waaw kay salaamaaleykum wa rahmatulahi taala ñoo ngi nuyu mboolem ku ñuy seetaan di leen baal àq di siyaare mboolem ku bokk ci daara Sahadatou Lab si Mourtala. waaw kay Cheikh Mor tey nag ñu ñëwoon ci question yi nga xam ne daa jëm ci daara Sahadatou Lab. daara Sahadatou Lab nag moom daa nekk daara ju mag joo xam ne rawatina fii si Touba rawatina Darou Manane. nga xam ne boo ko tuddee rek ñëpp xam nañ luy daara Sahadatou Lab ràññeeku na lool ana daara Sahadatou Lab ba muy commencé. nan la commencé woon. waaw nga jërëjëf si Mourtala mu mel ni daara Sahadatou Lab ñoo ngi ko sos ci atum 2015 jàpp 2014 ñoo ngi ko sos ay ndaw yoo xamante ni dañoo am yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa doon ak kuréelu xasida biñ ko susee laa di ut barab luye barab muy fi foofa daara ji ne def fa daara ji am ca njëlbeen nga barab ba sax fekk nu woon dara wër ko waaye suñuy ñaar dem yeen daan dajale si lañu utee ay kirkiling ut maanaam lu wodd barab bi ba mu wër weer wu dee lañu waxante la woon ak borom ñu di ko fay ca tàmbali goon googa ñu wutoon ab sëriñu alxuraan jàngalkatu alxuraan mu ne fa doon jàngale alxuraan loolu mën naan ci 2015 jàpp 2016 bi loolu amee tamit ñu nekk ci di liggéeyal borom Tuubaa ba fii nu toll xam naa bu dee li nga bëgg a wax rek mooy mën naa ne ci atum 2015 boobu 2014 boobu ba jàpp 2016 ba daara alxuraan di taxaw ñu nekk ci kuréelu xasida yi tàmbale woon ci benn kuréel dong ci xasida waaye wax dëgg ci noonu ba fii ñu toll tey si Mourtala. waaw ana lan moo indi turu Sahadatou Lab lu leen sëñ bi jox la waaye ki fi toogal Sëñ Tuubaa wala loo leen créer seen bopp la. waaw kay Sahadatou Lab gi nag moom lu sëñ Taaliw tuddaloon boppam la nga xam ne bi nu jógee rek ne danoo bëgg a def daara danoo kiñ ci njëkk a àndal muy génn kuréel goo xam ne danoo dende woon gox bokk lépp bokk benn koñ bi ñoom ñu tuddoon daayira boo xam ne Sahadatou Lab la tudd sëñ Taaliw tuddee leen ko bi nu ñëwee ñu ne nañ ànd bokk ci daara ji ndax daara noonu lañ ko baaxoo xamee bi nu doxee ba ci 2015 2016 2017 ñoom ñooñu seen aw doxin wuute ak ni ñuy doxee maanaam nga xamante ni ndax daayira ñaari aw doxinam dëgg day wuute ak doxinu daara bi loolu amee fekk tamit bi nu àndee ne nun war a tuddee daara ji dañ leen comme yéenay mbooloo mu ëppoon ci daara ji mënoonoo jël tur woowu rek mu wéy ci daara ji ndax booba ñun ay tudd ñi lañ tudd rek naa lañ tudd amunoon jafe-jafe boobu bi noonu amee ñu daal di def noonu kon daal di tuddee turu Sahadatou Lab boobu ndax daayira booba Sahadatou Lab tuddoon bi nu doxee ba 2016 17 18 yooyu mën naa ni ci la ñoom ñu soppee aw doxin bi ñu soppee aw doxin changé aw tur demaat ci ki fi nekkaloon Sëñ Tuubaa ci jamono booba mu changé leen aw tur tuddee Muxaddamatul Hamda kon Sahadatou Lab googu ba tey des fi ñun ñu wéyee Sahadatou Lab gi ba tey fi mën naa ni fu mu yegg rek ñu yeggale ko fa waaye ñooña ñoom mujjee tuddee waat seen bopp Muxaddamatul Hamda nga xam ne nii la histoire tur yooyu demee. waaw kon comme daara ji sa biir wax maa ngi dégg nga ne benn kuréel lañ commencé woon. ñu dem ba léegi ñu am ay kuréel it ñu laaj nag nombre kuréel yi ñaata la. waaw kay nombre kuréel yi moom moo ngi toll ci mën naa ni jamono bi ñu toll ci juróom benni kuréel ndax am na kuréel 1 am kuréel 2 am kuréel 5 am kuréel 6 bu dee ci soxna yi tamit ñaari kuréel a ngi fi ca daara ja te ñoo ngi amaat yeneen naal yu ñuy naal feneen ci yeneen ay kuréel ndax ñun suñu yitte saa su ne li ñu xam mooy dox rek gën a jëm ci borom Tuubaa gën a yeesalaat suñu laxasaay si saa su ne ba ko nuy faatu ndax gëmuñu ni jamono bii ñoo ngi amee woon pas-pas bii jamono bii ñëw ñu wàcc suñu pas-pas dañoo bëgg saa su ne rek muy gën a yéeg di gën a dox ci ni jamono baaxoo di doxee. waaw boo ne kuréel 5 ne kuréel 3 loolu lu si ëpp ay gone la ñu doon te gone booy xool fii si rawatina fii si Touba maam ñu naqaree
yilif la ñu doon wala ñu naqaree teg si yoon ana naka na ngeen demee na ngeen def ba teg gone yi si yoon bañ mën a xemeem liggéey bi dañoo jékki-jékki rek ñëw bëgg liggéey bi ànd ci yéen wala doon ngeen si am jafe-jafe pour teg leen si yoon bi. waaw loolu nag moom laaj bu ma neex la ndax ku ne saxaadatu tulaab ne sëñ Saliou ko tudd di nga xam ni yëfi sëñ Saliou moom ay gone ci yëpp gone yi tamit ne sëñ Saliou daan def ak ñoom rek daan naxanteeg ñoom suñu sang bi ñu àndal Cheikh Massamba Khadim Rassoul ni muy defanteeg gone yi ci saa su ne naxanteeg ñoom ñu nit noonu lañ doon def ak ñoom rek la ca jiitu sax daan nañ def ay jongante di daan dañuy def concours ku dàq jàng xasida ci gone yi daan ne dañuy ëpp mag sàngam di ko roy teg ci xaalis fu ne ñu dugg fa bañ la suñuy addiya ku gañee sax di nga am nangam ñoo ngi ko tàmbale woon daane ku gañee di nga am saako ceeb ñu dem ba ku gañee di nga am saako ceeb ak bidon diwle nag nangam dema dem ba ku gañee bi ñu ko mujjeewee def ku gañee yaakaar naa war nga am lu ëpp juróom benn fukki junni loola nag lan ca jublu woon mooy fexe ba xemmeem loo gone yi liggéeyub xasida yi ban ko defee gis nañ ni gone yu bëri ci lañ ko bëggee bëgg na xam ni lii nag comme jongantee ngi ci loolee jar naa daw jëm muy jongante xasida ndax fanu inspiré wu woon dañoo gisoon ni bu vacances jotaan ñi nekk ci wàllu saahir si dañuy jël gone yi di leen organiser woon naan Oscar de vacances di leen dajaleloo ci barab di leen feccloo di leen wayloo tey loolu yëpp caaxaan dong la ñu ne Touba day yàlla dimbali nañu ba Sëñ Touba dogal na dëkkam bii ab baar amu fi ab dansin amu fi jotaay bu nu caaxaane amu fi terrain de football amu fi tay gone fu nu nekk mënut a ñàkk ñu fa jëm ci dara moom foofu ñu ne ci dara moom loolee waral ñu créé woon fii jongante xasida ndax ku nekk da ngay ku wàcc saw ànd foo dem fekk fa borom bi nu créé jongante xasida mu doonoon lu rëy ci dëkk bi ñu bëri dégg ko daan nañ dem Hizbut Tarqiyyah daan nañ ci ànd ak ñun maa ngi nuyu Baye Lamine Diouf xam naa bu jotee sama kàddu dina xam dana ma wax ne ma lii ngeen di def de bu ngeen sàggunul sax ñu leen ëpp doole di leen ko jël ndax lu riis la loo xamante ni nii lu am solo ci dëkk bii la te ma ci lancé waat message ndax dara gis nañ ñu résultat bi mu am bu nu soñoon ñëpp ñu ciy roy amaana sëñ Tuubaa koy bëggee noonu ndax sëñ Abdou Mbacke mi nga xamante moo ko taxawoon damay fàtte sëñ boobu sant Mbacke te dëkk Taïf sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma moo ko taxawoon njëkk première at ñu gis ko ci moom roy ko ci moom ñun def nañ ko ba ñetti yoon ba ñeent waaye yami laaj dëgg-dëgg day dem ba day néew dañ ci xaw a néew doole ndax dëkk bi mën naa ni jàpp jëme ci am fo moo leen di gënal jàpp la nit ki ku jëme ci Sëñ Tuubaa te jamono bi ñu koy def sax ñun réseaux sociaux yi demewul nii niñ koy naan médiatiser daan na xaw a des moo tax waaye daal bu ma xamee bu ma bëggee tontu li ma laaj mooy daan nañ def ay jongante yu jëm ci xasida ngir di ko xëccee gone yi. waaw maa ngi dégg sa biir kàddu nga ne bañ ko créé mi ngi toll si 2014 2015 ñu laaj ba xam comme am nay élèves wala am na ñu si mokkal alxuraan te bu fekkee am nay élèves tamit ba xam élèves moom seen résultat yi mi ngi baax wala ba xam am na ñu si commencé woon ba ñuy commencé xamuñu woon dara ba mokkal ci alxuraan. waaw loolu nga laaj it maa ngi ciy santaat ndax mooy li nga wax aw doxin rek yaakaar naa yow mi yor kàddu gi di laaj ci élèves yooyu nga bokkoon depuis booba ba tey ba nga jàngee ba wàcc alxuraan say waajur dugal la ci école ba fii ma toll mosuma xam ñu ne Mourtala dafa redoubler wala am na moyenne bu baaxut ak ay moromam loolu nag xëy na sëriñ bi la neex rek depuis boobu ba tey mosuma dégg kenn ku ne ma kii kat am njàngam daal deltu ginnaaw man mosu ko gis ci daara ji jaraloon nañu sax ngir gëstu loolu ba ne woon dañuy créer ay groupe pour di gëstu loolu waaye at mu ne dinaa yow mi bokkoon nga ci ñi may jox résultat yi ne ma tawaarkàlla ñi bokk ci daara ji yëpp note yu baax lañ jël demoon nañ tamit ba ne képp koo xamante ni jël nga moyen des ay 5e sax bëgguñu ko koo fi jël sax na léegi ba ñu bëri tiitoon ci naan ñu sax léegi ndax dañ suñu philosophe moo doonoon mënu ma woon a gëm ngay jàng xasida nekk ci école yi di jël ndaare wala ngay jël leneen lu première loolu man mënu ma ko woon gëm ndax damaa xam xasida yi ni muy def cim xel am na ci ku xaw ma yow la xaw ma mus nga maa wax sax ne ma sa waay léegi jànkatu xasida yi dañoo bëri ci école yi de teeg ñoo wàññil
sax première deuxième ndax fi mu ne jànkatu xasida yi léegi école yi foo dem fi mu ne jànkatu xasida yaa ngi fa élèves yi léegi dañoo yeewu dañuy jàng xasida bu baax kon bu ñu tegee jongante ga foofu rek ndax du xaw a métti ci ñun tuuti kon loolu moom bu dee alxuraan it ña ma ca xamoon ñuy jàng alxuraan suñu borom dimbali nañu ca jamono booba ñëpp a wàcc alxuraan doo ko nekk seen liggéey. ñi waxaat rek mooy ba xam daara ji comme yaa ngi wax say biir ne am nay tout tànk am nay soxna comme daara ji moom maam da ngeen di dox si Sëñ Tuubaa noonu ba xam sans coow wala yéen a ngi dégg ay coow yoo xam ne mi ngi jëm ci wàllum liggéey bi muy jëmal daara Sahaadatou Laab. waaw Mourala loolu de moom sax moom daanaka jëptoonu laaj ndax Sëñ Tuubaa moom ku ko gëm ma ne da ngay dox jëm ci moom bu dee ay wax moo la tee jëm ci moom sa digg ak la ngay doon wax sa digg ak moom wérut ku boot bukki xaj mbaw la ndax munoon da ngaa nekk ci gox ne da ngaa dëgmal borom Tuubaa te borom Tuubaa du la nattu moom ci jëm boppam ndax moom borom Tuubaa musul am ñëpp ànd ak moom topp ko bëgg ko moom borom Tuubaa suñ borom mi nga xam ni mooy borom jaam ñi musul may boppam loolu yonent bi it mi nga xamante ni moom Sëñ Tuubaa nee na moom lay liggéeyal musul am loolu kon ñun ñii ne dañoo bëgg a liggéeyal borom Tuubaa loolu mën na ko am faw dina am ñoo xam ne loo leen defal ci lu baax it ñoom safaan ba la ñuy xool ci yow boo doon jël àdduna yëpp di ko teg seen loxo tamit duñ xoolunu ko ñoom lanu bëgg a gis ci yow rek saa su ne moom lañ bëgg a gis moom la ñuy xool muy ab safaan moo tax bi nu dawee gone yëpp wut si daara ji ñuy ànd ak ñoom ngir borom Tuubaa lu ne dégg nañ ko ci nag moom dañ ciy dégg ñi ngeen àndal ak dafa waye deeg man amaana loola damaa jaraloon sax nag ba sama métier bii dama ko nga xam ne awma lu dul moom dama ko bëgg ba ma xamee ne day yàqal liggéey bi sax dama ko teg ne gën a concentré wu ci ne bi kon wax ji am na lu muy defar ci liggéey bi ndax bu wax ji amutoon bu kenn ŋàññi wutoon du ma ci gën a góorgóorlu waaye ŋàññ yooyu may déggee tax ma naan naa gën a góorgóorlu gën a laxasaat ndax xam ne ku nekkul ci yoon du la ŋàññi loolu mu mënut a ñàkk ci wenn yoon fi mu ne ñaare benn mag nee na ma foofu dégg wax ja bëri fa mbir nga fa waaye foo gis fu dara nekkut kenn du ko topp maanaam leggetu kase naxuti bay loolu moom waaye nag foo gis ni di ko coow ren ba déwén la fa newoon di fa gën a ne xamal ne am na lu fi yàllaa nga fa loolu benn mag wax na ma ko ne ma koo dégg ni di ko coow loo gis ni di ko coow ren ba déwén te la fa newoon di fa gën a ne mbiru yàllaa nga ko kon loolu moom xam nañ ci sant nañ Sëñ Tuubaa coow li nay gën a yokk waaye taxut wàññiwut suñu daal dañuy gën a yokk rek ñu nit waaw comme sa biir wax déggoon ngañ ne nga tudd kilifa gu ñu naan Cheikh Massamba ko wax daara Sahaadatou Laab nag ak Cheikh Massamba xam ne ñoom daanaka daara Sahaadatou Laab tëkk Cheikh Massamba ñuy laaj ba xam maanaam yéen da ngeen a commencé rek xam Cheikh Massamba wala Cheikh Massamba da ngeen daara ji dafa sosu dem ba sa digg ba ñu doog koo xam. ok jërëjëf si Modou la loolu moom laaj bu am solo boo xam ne daa tolloog jamono bi daara ji doxee mën naa ni depuis 2015 ñuy dox di góorgóorlu saa su ne dañ doon dox Sëñ Tuubaa ak yitte ju kawe nag moom nga xam ni ñaareel ñu dégg fenn Sëñ Tuubaa muy kilifa gu mag gu nuy coow ñu dem ba ca moom siyaare ko saafonteeg moom ñëw dellusiwaat waaye taxut musul am demoon nañ dem ba ne sax ñun daal dootuñu dem fenn ndax Sëñ Tuubaa moom yéen nañu ci xaside yi yeegoo xam ne jëkkati woon sunub jéego di demaat ci benn kilifa diisoon nanu moom nga xam ni daara ji Sahaadatou Laab jàpp Sëñ Tuubaa kenn Sëriñ Tuubaa dox ci Sëñ Tuubaa rek lan newoon nga xam kilifa yi daan siyaar yëpp fu ñu demit wax dëgg nag den xam ne jàmbaar nga waaye Sëñ Tuubaa yi Sëñ Tuubaa moom maam dinañ dellusiwaat toog ne ci Sëñ Tuubaa ne ci xaside yi ba ñu dem ba Sëñ Tuubaa comme nam ma dimbali saa su ne dama koy faral di wax lu bëri dalay booleeg Seera Faal ñu am xemmem teef ci Seera Faal di doxin ci Seera Faal di doxin wér nag nga xam ni bi ñu tàmbalee ay talaatay Cheikh Ibrahima Fall ak di dundal Seera Faal nungu gi mu nungu liggéey bi tax na mën naa ni mu boole ñu ak Cheikh Massamba moom boole ga nam tàmbalee rek dëgg ci xiyaas mos na noo am waxtaankat sax bu ñu invité mu ñu waxtaanal ci talaata yooyu jotaay kennal borom Tuubaa yi ñu daan def waxtaankat bi wax ba tudd Cheikh Massamba mu Sëñ Cheikh Touré maa ngi koy nuyu bu baax tudd ko seede pas-pasam
seede yaqiinam ci yaqiin goo xam ne moom ñaare lam ca nettali moom mu am ci morom du am. ñu naa kooku kon tur wa tàbbi sa sunu nopp ñuy doxaat waaye mu xamal nu tamit ñu waxtaan loo ko ci Sëñ Ceerno Kan boobu dañ daan dégg Sëñ Ceerno Kan rek nii mu wax ba ne barabam sax nee na moom Sëñ Ceerno sama barab ku fa taxaw loo ma ñaan ma defal la ko. bis maag benn jëwriñ ju mag sëriñ Mun Njaay noor daaree ni ñoo ngi koy siyaare mooy bu baax ñu ànd dem ba suñ barabu Sëñ Ceerno Kan moomu biñ fa demee ñu ñaan ko ñun suñuy ñaan jamono boobu moom gën a dox Sëñ Tuubaa rek la gën a dëgmal Sëñ Tuubaa ba gind ko ci jëmmam ji maanaam ci semaine boobu rek ci la nu benn góor yàlla boole noog Cheikh Massamba Loum boobu mosuñu koo dégg fenn muy Babacar Diop te it nam nu booleeg moom it da doon góor yàlla guy doxin bu wér ñu mën koo seede ñun ñi xamuñu ci moom lu dul ndax moom jamono boobu daa newoon ci fannaaxu moom Babacar fannaaxu ga mooy bi mu nekkee ci ëttub mbaa ñeenneel sax la newoon doon jàmbaar dëgg muy dox ci Seera Faal di dox ci Seera Faal dem ba ne man kenn attanatuma ko du Seera Faal dem jokk ci Baay Faal comme noonu Seera Faal doon doxee rek ndax laataa muy gisanteeg borom Tuubaa am na ci fu mu jaar yu bari bi mu doy dox ci Seera Faal nga xam ne ñun pas-pas bi ñu newoon ñun booba sax man maa ngi damay julli di woor yëpp waaye weeru koor fu mu jotaan ñaar fukki fan yi moom Babacar taxoon na ba sax musuma koo mën a woor xalaatuma ko waaye daawuma ci mën a lekk waaye duma ko woor ndax Seera Faal dund gi ñuy dund Seera Faal jamono boobu Babacar di dund Seera Faal doon Baay Faal ba xamante ak Cheikh Massamba nee na jëmmi Seera Faal yi moo ko booleeg Cheikh Massamba booba ñun xamuñu Cheikh Massamba bi boobu nag jox naa ko ci sama bopp cër goo xam ne ndax dund gi muy dund Sëñ Tuubaa mu ne ma am naa fu mu leen bëgg a yóbbu kenn mënuñu woon a jëlee duñu yóbbu fenn waaye moom booba am na lu mel ci nun moo xam ne fu mu bëgg a yóbbu foofu nu dem sunu dem ci Cheikh Massamba noonu la bi nu demee tamit janoog moom wax naa ko fu bari nag ne leen sama première jotaay ak moom la cay seede mooy tout tànk ba mu àndaloon muy sëñ Baara Konte nga xam taq ma lool moom laa fa njëkk a joxe na ko kii day ay waajuram ku ma doy lañ doon wut te yaa ma doy nga ma dégg nga daat koy mu jaar di jébbalu baaba ko moom bi mu jébbaloo sax ndeysaan jamono boobu wéet gëm ca wéet taxoon na sax da ci am ak tiit di ci am ak jaaxle ñun ñi tamit jamono bi waaye boobu man xam naa li ma xam rek xam naa li ma xam ba jamono bi dama koy wax ne ko koo raw ci daara ji rek la nga ko rawee mooy njëkk a jébbalu ci Sëñ Massamba gi nga njëkk a jébbalu man mii sax man nga ma ci ñeenaa la ci ndax njëkk jébbalu gi nga ma njëkk a jébbalu daal loolu rek laa la ñeewee moom ba tout tànk boobu ma lay wax kon bi nu delsee it sikk sàkk wun ne Sëriñ Tuubaa ju wér leer nañ ñi bërëb ba nu demoon di fa jàng xasida wax naa leen ne ku yàgg jàng xasida fu ne barab bu ne nga toog fa jàng xasida fu ne nag laa la wax ba ci jumaay Tuubaa ak fu ne dem nañ fa di jàng xasida fu ne waaye ba nu demee foofu jàng fa laa la wax yëg nañ ci ñun suñu yëg-yëgu bopp xam ni feenu woon doon jàng xasida day wóote naag fu bëri lii moo nu bàyyi ci moom muy tegtalub Sëñ Tuubaa bu wér leer nañ ba tax tey jii lu ci daara ji ne ci mu doon daaraam jëwrin yi fi nekk doon ay jëwrinam nga xam ne kum neex ak kum bañ noonu la ko Sëñ Tuubaa doxalee nga xamante ni man sax damay wax sama jëmm daan ne man moom bëgg ma mooy doon bëgg Cheikh Massamba mooy bëgg Pape Mor mboolem ku ne ci gox boobu dañ ñuy boole bëgg rek wala ñu boole nu bañ te ku ñuy boole bañ it maanaam faal lay tooy ci yow lay jóge ndax ñun moom si sëriñ bi tàggat nañu tàggat goo xam ne depuis ba ñu commencé ànd ak moom ba tey bëggoon nañ Sëñ Tuubaa waaye wóolu gëm gu wér ak doyloo gu wér ak ragal gu wér ak yaakaar gu wér da doon manqué ci ñun loolu ku wér di nga xam sa bopp waaye ci moom mii la loolu yëpp dajeewaat ci ñun te loolu rek la ak gëm di mën a rawee ci sa digg ak borom Tuubaa bi nga xamante ne nii tamit daf nu koy wax ne ni mën ngeen fii ñëw de ma yëkkati ay millions di leen ko jox waaye li ma leen bëggal mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa ji ndax maa ngi koy def ci ay nit yu bëri ay daayira yu bëri ndax daayira yi ne ci dëkk bii yëpp ku ci am bis Cheikh Massamba nga sa xel di dal ndax lan boo ko defut te Sëñ Tuubaa sax di nga ko def ngir naggoom lay jox loolu moom mënut a ñàkk te bay laa yu mi din du ko bañ mukk du ko daw ndax xam nañ ko ñun ñi nga xam yàlla dimbale nañu ci jëmmam ji sax
loola dañuy nuru lu diis ban ko ci yërëm ndax day dem ba day leb di joxe waaye waxtu woo ko jéemee méttul lu maanaam moom sax da lay wan ni la maanaam yoo xamoo ma kon bëggul ko yërëm ci côté boobu ci ay joxe bëggul ko ci yërëm kon mu ne li tax nag defeewuma ak yéen noona day li ma leen bëggal mooy sëñ Tuubaa moo gën lépp ndax fii kat boo fi ñëwee bëgg fi leen lu sëñ Tuubaa li nga fi bëgg dina fi am di nga ko fi jëlee waaye sëñ Tuubaa doo ko fi nga koy ba te yéen nag damaa bëgg fu ngeen taxaw ànd ak sëñ Tuubaa te loolu xanaa moo gën loolu nag tax na ba ndaw ñeeg góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp ku nekk ci daal te dëggal te gëm ko dangaa wuuteeg ki ko dégg te gëmoo ko wuute ngeen ci saayir wuute ngeen ci baatin loolu moom mooy kon yokkute gaa ngi noonu ci lu mën a teg loxo. waaw kon kàddu yi am na solo waaw leeral yooyu leer na muy ñu jëm nag ci actualité jamono ji nga xam ne moom moo am fii ci dëkk bu sell bi di Touba waaw boo gisee nag daanaka dëkk bu sell bi daa am lu mu baaxoo waaye lu si bëri rek dañoo soppi tur yi lu si mel ne Sëñ Aidara yeneen gis mooy ndaje moom mu doon def pour actualité jamono bi nga xam ne lu si mel ne waa Garas Dër sax soppiwoon tur bi di ko tuddee yeneen tur waaw looñ ci wax. waaw loolu de moom xanaa maa ngi siyaare Sëñ Aidara di ko ñaanal Sëñ Tuubaa nga ne yokk kàttanam ba lu man mu yàgg koo man waaye dama ko yërëm ndeysaan léeg-léeg bu may gis vidéo yi nga xam dañ koy partagé ci kii ndax Touba nii mu mel yàgg na noo mel sutura si sëñ Touba def ci dëkk bi tax na ba ndax sëñ Touba dane woon ñett ñi fi dëkk si moo ñoo dëkk ak man mooy ki nga xam ne man sëñ Touba maa ko bëgg mu ñëw dëkk si ak man ak ki nga xam ne daa bëgg sëñ Touba ñëw dëkk si ak moom ak ki nga xam ne daa tewee Ndar te Ndakaaru ki te Ndar te Ndakaaru nag xajoo fu Touba sutura soosu moo fi newoon ci jamono sëñ Abdou Lahad ba jamono bii ndax sëñ Abdou Lahad demoon na ba ne sax man Abdou Lahad sama bakkan laa ci teg sëñ Saaliw moom joxe yërmande sëñ Sidi Muxtaar mii moom ne seeni bakkan laa ci teg li ma ci bëgg a wax rek tuuti mooy loo fi gis mu am rek yàgg na fi waaye aw wuy du fi màggatee mosoo leen a gis ñu ne paa bi ci Touba la nekkoon doon wëyu ba màggatee fi ba màgget moo ngi nii teraanga ji am na ko fi naan wëyu du fi màggatee moom kay boo fi nekkee ci dëkk bi nekkee fi ni Sëñ Touba bëgg moom di nga am jàmm te di nga gudd fan di nga wér waaye boo fi nekkee tamit bëgg fee nekkee ab safaan doo maanaam soo Sëñ Touba dina la dimbali nga soppeeku ndax Sëñ Touba dàq defar ñëpp nag wala moom Sëñ Touba moom lampam bu mag bi nga xamante ni wax na ko ci Matlabul Fawzayni ne mboolem fu waaye nekk loo ruqe di si Touba di def ñaawteef lamp bi nit na la faw bis dina ñëw sa bis am mu mel ni gone yi di doxee du ne guleet man mii bu ma xalaataatee damay am jamono boo xam ne damaa bokkoon ci gone yooyu Sëñ Touba dimbalam rek ci laay doxee nekkoon fii ci dëkk bi bokkoon ci gone yooyu nga xam ne mën naa ni gone yi may séen nii lu ñu def lu nekk ñun def nañ ko démb moo tax kon tey ji bu ñu xoolaatee dañuy xam ni ndimbal rek ku Sëñ Touba dimbali rek nga dimbali ko Sëñ Aidara nag jàmbaar la ci lool damay dégg vidéo yu bari ñu koy commencé di dagg naan Touba buntu Pikine commencé siiwal loolu siiwutoon sax ñun suñu dëkk bi xam nañ ko jamono moo yàqu-yàqu goo xam ne léegi lu xew siiw sunu vidéo bi nuy def fi ne mën naa yegg foo ko foogewul te li ko waral mooy bëggunoo partager lu baax lu bon rek lañ yàkkamtee partager fi mu ne sama wax ji bu ma amee lenn rek lu ma xaw a metti ci mbir bi mooy tasaare gi ni tasaare di wan àdduna nag Touba gii nga xam Sëñ Touba moom nee woon yàlla suñu borom moo ma ko aaral gone yii ñoo fa nekk image boobu ma ruslu na ci man ndax bu ma sañoon léegi kat day doon sutura soo xam day yem ci suñu biir rek ñu di ko lijjanti waaye ni ñu ko tasaare ci réseaux sociaux yi moom man bu ma amee leen lu ma ci metti loolu la may metti waaye bu ma ci amee côté boo xam ne neex na ma ci mooy Sëñ Aidara fa mu nekk jaayante gi mu jaayante jugee fa mu ne jaayante si ñëw muy Ndakaaru romb fu bëri ñëw ci dëkk bi daal di ne day liggéeyal borom Touba
ci ndaw ñi te fekk fi ay kilifa nag ñu tëdd ci seen i kër lijjantiwul loolu moom ndax ay kilifa yu mag a ngi fi yoo xamante buñ génnoon lam jaral Sëñ Aydara bu leen ko jaraloon luy lijjanti ko lay doon kon loolu tamit mën naa koo jàppee ni kenn ku ci nekk mission bi da Sëñ Tuubaa jox waaye ñoom it suñu kilifa yooyu léeg-léeg nañ di bàyyi xel gone yi di def ak ñoom ay jotaay lépp luy xew ci dëkk bi muy xew ci dëkk bi ku dul ñooñu dëkk bi bañ a jot ca loola ba bañ koy tasaare loolu moom ma foofu rek lay amee fu may wax ndax ku mel ni Cheikh Massamba mi li muy daj ci ndaw ñi damay wax ni waa dëkk bi ay naafeq ci ëpp de si yaay dara fi mu ne bëri na ci dëkk bi ñu koy tàcc bu subaa ñoo ko yoreli xeer ndax noo mën a am noo mën a doy ñoom bañ ñu la ndax barki démb rek gis naa fi ay ñu ñàkk taalibe ñoo xam ne si am sa mu si Abdoulaye la ñuy taf di ko wax naan ko di nga def waroo koo def kon dëkk bi ñi lay teg ci kaw di la taf di la defal maanaam cœur bu verte boobu bis dina ñëw ñoo lay croix di wax ci yow ab safaan ci TikTok bi te bëri na ci ndaw ñu fi nekk ci dëkk bi loolu rek mooy seen yitte ñoom nee nañ ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ waaye man considéré wu ma leen ñu gëm Sëñ Tuubaa ndax ñañu collaboré wul ngir koppar ngir maanaam ñu seen i ay di leen jàppale tànk ngir maanaam seen i vidéo yu mën a siiw ba ñooñ di leen corrompre duñ wax ci ñoom dëgg mukk te buñ gisee taalibe Sëñ Tuubaa noo mën a mel ñu ŋàññ ko Ahmed Khalifa Niass dégg naa ko barki démb muy seede ci Sëñ Tuubaa li muy wax dëgg ju wér péng na ku ko dégg xam ne dëgg la Sëñ Tuubaa kennam gi daa war fépp ku ko nungu yàqut sa kenn sëriñ dara waaye ku koy làq-làqal ngir bëgg a yëkkati sa maam day suufe rek la muy wax dëgg la gis naa fi ay murid yu koy kalaas murid yooyu ndax gëm nañ Sëñ Tuubaa buñ gëmee du lool soxna Ayda mii nga xamante ñëw na fi siyaar si jaare ko ci Sëñ Amsa nga xam Sëñ Amsa def na vidéo sax leeral ci lam ci waxit ma ni ko ñëpp déggee rek laa ko déggee mu doy ma waaye ma gis ñu ñàkk taalibe nekk ci dëkk bii maanaam man lu ma musul xalaat ci àdduna woon di am mu am nga nekk ci dëkk bii dëkk Touba jël photo kilifa gu mag ci sunu kilifa yi nga taf ko ca kaw tey jox te ne da nga koy yey wala da nga koy yedd wala ba maanaam loolu moom murit gi ba muy daan am loolu musul mën a am ana ay ak njabootam loolu musul mën a am kon fii la jamono toll mu mel ni kon Sëñ Tuubaa day maanaam Sëñ Tuubaa moom luñ sànni ca mbalit ba rek la mën a jëlaat di ko defar luñ sànni ca mbalit ma la Sëñ Tuubaa di defar waaye bu fekkoon ni que lépp a baax kon Sëñ Tuubaa moom ut si fi woon dara moom kon jërutoon muy wàcc daa duniya ndax ku yàqu rek la ñuy defar looloo waral loolu la Sëñ Muntaxaa dégg loolu la Sëñ Amsa moom dégg loolu la ki fi Sëñ Bass mi fi nekk Sëñ Saaliw tim loolu la dégg moo tax soxna Ayda ñëwam gi man bàññiw ma def lu jaadu la ndax wax dëgg nag buñ ko bëggee wedde maanaam soxna Ayda mii wedd nañ Cheikh Béthio weddi Sëñ Saaliw kon actualité dama laa résumé rek nii la li fi xewoon nii yëpp li ma ci gën a metti remarqué ko mooy ñàkk taalibe gi fi am ci dëkk bi yàlla nañu Sëñ Tuubaa musal ci loolu. fi ñuy waxee rek mooy suñu kàddu yu mujj comme yaa ngi wax sa biir wax comme Cheikh Massamba ni muy yeree gone yi Cheikh Massamba rek dafa sori mel ni yow jëriñ nga si nga xam ne si jëriñ ni Cheikh Massamba di jëriñ Sëñ Abdou Lahad comme gis nga ne ndaw ñi ni ñu mel nii ba màgg ba seen jikko yi commencé changé bu ko jëriñ yëpp wala daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ ndax ku wax Touba wax ne daayira yu bëri na bu jëriñ yëpp defoon comme ni Sëñ Aydara jógee fii ñëw Touba na day jubbanti ndaw ñi bu ko jëriñ yëpp defoon fii est-ce que jàppoon ni Touba kon changement bii muy changement loolu du fi am li fi nekkoon bu njëkk dana gën a continuer ay ñu wax ne boo bëggee yar xale yi ana nan nga leen xamante si liggéey Sëñ Tuubaa bi ba ñu mën a teg si yoon ba xam ne ku ko dégg rek dana mën a dimbali xale yi. jërëjëf si Mourala laaj yi nga laaj yëpp bii ma ci gën a neex ndax li tax mooy jëwriñ yi nekk ci dëkk bii na ma yàlla baal ak Serigne Touba waaye bëri na si ñoo xamante ne nii ñoom mbooloo mi jiital jëmewul leen Sëñ Tuubaa seen bopp lañ leen jëmee waaw xamu ba xam li may wax dina neex a déggam déet bëri na ci ku ci fukki gone topp rek li ngay njëkk a def mooy weddiloo leen sëriñ bi gëmloo leen sa bopp yow mii di ma laaj bokk nga ci ñi nga xamante ni ba ñuy dalee ànd ak léegi boobu lu tuuti nga waaye fekkoon nga bëggoon wàllu football lool
sëriñ bi bëgg ko ci dëkk bi waaye nañu naxanteeg yow ba nga bàyyi ko rek maanaam sax ci xaside yi loolu jàpp naa ni rek maanaam jëwriñ ju doxee yow noonu preuve rek laay wax ndax boo yoree micro di wax ci benn cause ñi xamut dinañ poser question li muy wax fu mu ko teg ndaw ñi da nga leen di bàyyee li nu yor te bokk ak ñoom li nga yor ànd ak ñoom it jëmee leen ci borom Tuubaa damay wax ni noonu la Cheikh Massamba nekk ci noonu la ñu yar ndax ñun ci nettali nii rek lañ mën a wax naan la at sàngam lañ ànd ak Cheikh Massamba waaye ci baatin moom ba ni nekk suñuy ndigg ndey la ñu sëriñ bi booleeg moom loolu moom du yàgg la kon nun mënoon daan doxee moom Cheikh Massamba moom moo ko def ci ñun waaye nag li nga xamante ni maam noonu lañ àndee ak yéen ay tout tànk yéen ñi tamit mooy ànd ak yéen mosuñoo def benn jotaay moo leen di présenté sama bopp ma leen di wax benn di leen wax ay daraja yu ma am ak di leen wax ni naan konoon ngeen gëm koy ndax xelum xale leen di jàpp ndax mën na noo neexu làmmeñ ba wax leen ngeen jàpp ni li ñuy wax dëgg la te fekk dañuy nax suñu bopp rek damaa gis nag jëwriñ yu bëri mbooloo la ñuy wur mbooloo mi ni ñu koy wutee maanaam nun ko amee rek baax na jaayante wun daal ne dañooy fekk gone yi nekk ci ab safaan ndax bu yàggul dal nañu sax am na fi ci tout tànk yi koo xamante ne nii bi muy ànd ak ñun nekk ci daara ji di yor xasida foog fekk mu jàng xasida di ànd ak ñun kër sëriñ bi ay mbokkam yëpp dañ koo mujj bàyyi ngir lan daa nar a ñàkk jom ak xasida yi la topp ak dégg nga bi ñu demee dox tuuti gone gi bàyyi loolu yàlla nattu ko mun ànd ak wuyu yii mooy gone yi Tuubaa yi rek di dem di sàcc ji di gees di tàggoog sogom ñu koy gis ci mbedd yi nii mel neneen watu bu ko neex ay mbokkam di ko gis loolu da leen a neex lool waxuñu ci dara lañ ci waxut bi mu demee dem ba am ak réccu bëgg a dellusiwaat ci ñun maanaam nga xam ne li ma ci mën a jàngale foofu mooy mbokkam yi kon bëgguñu lu baax lu bon lañ bëgg bi mu ñëwaatee ci ñun rek ay mbokkam dañ ko merewaat kon safaan bee mu nekk moo leen gënal waaye ñun it ni ñu liggéeyee Sëñ Tuubaa mooy ku nu gis jàppee la comme suñu bopp bañ a xeeb kenn ndaw lu mu tuuti ñu fexe nuñ xaritoog yow ngir Sëñ Tuubaa luñ man dimbalee la ko ngir Sëñ Tuubaa nit dong ngay doon bu yàgg-yàgg di nga xam ne yërmande gi ñu am ci ñun yoonu Sëñ Tuubaa yërmande yi kase la mooy tax nga xemmem liggéey bi mooy tax nga mën a dugg ci liggéey bi waaye bu fekkee dañ lay gis bëgg laa aj suñuy mbagg bëgg am fu luñ lay jaay sëñ bi da nga naan ñun li ma nekk gën li ngeen ne bu la neexee ndax kenn xamut ak mujj fu nit kiy mujjee kon jëwrin yëpp ni Cheikh Massamba tàggatee jëwrinam mooy boo fekkee suñu jëwrin ñun ñëpp nga xam ne mooy jëwrinu liggéey bi mu sey naalin soirée buñ la waxee ni la kii mooy suñu jëwrin bu ngeen àndanub liggéey moo la fay jiitu moo la cay mujj lum mën a doon te bu ngeen sekkoon xéewal sax maanaam ndeysaan day yéene balaa xéewlu day yéene ñëpp xéewlu ba noppi nga xam bu mu xéewal ga matul sax moom day yokkalee nit ñi biiram la ma waroon a xéewlu lay yokkal nit ñi man teeween li may wax ne dama ko dund ak moom doxin woowu nag noonu la Cheikh Massamba di doxee nga xamante ni yërmande jooju moom jëriñ da nga koy bëgg ngir ni mu la bëggee da nga koy yëg ngir moom ni mu la yëgee ci yëg googu nga koy yëg nag ci lay defar ci la doxeel nii waxeel nii kon Cheikh Massamba nii la yore ay jëwrinam nii la leen tàggateewu leen ci ay uti mbooloo ànd ak gone yi ndax dëkk bi lu ne gis naa ko fi gis naa fi waa joo xamante ni moom ndeysaan bu toogee gone yi Sëñ Tuubaa ma defal nangam jàng naa xasida sàngam ba yéeg ci pays sàngam am naa fa nangam def naa fa nangam gone yi bëgg ko topp ko ngir jàpp ne ndax xasida yi lañ bëgg jàpp ne kii li muy wax dëgg la te mënul leen dara di leen nettali ay xisse yoo xam ne dara du ci wér boo ñëwee ma ne la waaw dafi pexe rek daal ba la jënd ko ci yoon yi kon loolu moom xam naa dañuy wàccee foofu kàddu yi di ba beneen yoon incha allah. comme leeral yi am na solo Cheikh Mor jërëjëf ci kàddu yi kon loolu lañ leen indiloon muy ci wàllum Sahadatou Lab ak actualité jamono kon yéen mbokk yi ñuy suivre ñu ngi leen sant bu baax a baax kon jërë ngeen jëf.